ñoom ñëpp da nuyu délégué de quartier bi nga xam ni moom it teewoon na fi ak ndaw loo xam ne ci monsieur le maire la bàyyi ko ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne liñ def rafet na lool jëmmal nañ jataay bi ci wax jëmmal nañ jataay bi ci toog ci maale kanam yu jàkkaarle nga xam ne boo leen na jàkk rek da nga xam ne ñii ay jullit lañu da nga xam ne ñii ay nit ñu baax lañu ay saalihiin lañu da nga xam ne ñii ci xeet wi ñu bokk muy xeetu yonent ci yàlla Muhammad bu fekkee ca tànneef ya xam nañ yaakaar ne ci lañ bokk waaye Aliou Dramé jërëjëf yal na la yàlla fay mënuñ laay fay ñu ngi lay baxee yàlla dala ñaanal yow ak képp ku la jàppale ak képp koo xam ne jàpp nga ci bis bi muy góor muy jigéen parce que tey mënuma waxtaan fi ne dañuy ñaan damay nuyoo rek ñu ñaan ndax àjjuma la man ko waroon a dem xadara tey laa xadaratu jumaa bi taalibi Tijaan yi da def man tey dama ko waroon ne teewee ji ca mbooloo ma waaye lii ma tënk bu du wutoon lii faa da génn dem teewee ci koñ mbooloo ma ñu ngi nuyu ñëpp di am mbégte lool di nuyu waa Pikine góor ak jigéen liñ fi jàng ci kaamil limi kaamil liñ fi dajale dem na ci 51 juróom fukki kaamil ak benn ak basmala 12000 loo xam ne ak yeneen daanaka xam na daal lim buñ dajale waaye lañ liggéey dëgg sax dajeewul waaye nag am na lim bu dajee kon loolu ñu ngi cee sant yàlla bu baax tabarkàlla bu ko defee daayira Rahsul Ouz te Aliou Dramé mii ni ci bopp ak daayira Xaynu Rahmati ak daayira Daxwatul Xaq daayira Miftaahu Nasri ak mboolem dawaayir yi yëpp yëg naa seen taxawaay ci bis bi yëg naa seen effort ci bis bi maa ngi leen di sant da leen gërëm da leen baxee yàlla ak borom busra ak maqaamaam ak barkeb sëriñam Alaaji Omar Ndaw sëñ Modou Dramé jërëjëf yow it dañ la beral nuyoo beral la sant beral la ngërëm loo xam ne bu yëngatoo bis bi taxaw rafet rek taxaw nga ca yow bu dee alxuraan ji yaa ci yëppale bu dee laneen ba tey de feeñ nga ci fës nga ci man xam naa jërëjëf ñu ngi lay sant de la gërëm yàlla na la yàlla yokk ne la Aliou Dramé wax ne la Alaaji Yusufa newu fi tey yaay baabul xadara loolu muy dëgg parce que defoo ko sa bopp yàlla la ko def bu ñëboo nangul la ko mayug yàlla Alaaji laata ne na jaam bu yàlla dugal loxoom mën Aliou balaa ci xam ba rek jaam ba yàlla dugal loxoom ba rek balaa ci xam neex na ma fii wala neexul mu fële yoonu yàlla newu ci yàlla léeg-léeg mu def jëfin woo xam ne sax da ngay jàpp ne lu naqari nit ñi lay wut fekk déedéet coobaraam lay doxee nit ñi defuñ dara wa ma tasaawuna illa an yasha Allah lu pare rek ci yàlla la tàmbalee ci la sottee kon moo sëñ Mor jërëjëf Dramé ñu ngi lay sant di la gërëm Tafa Njaay ñu ngi koy sant di ko gërëm ak yaayam soxna Adja Seynabou wax dëgg yàlla ku yaatu ku bëgg la baax ku yàgg sonni ci lu baax ku xam lan mooy lu baax ak nuñ koy wutee xam it borom bu sara mi ñuy defal lii moom yaay sëy du ko laaj nit ku baax la kuy defer la yaakaar la waxuma sax fi mu bokk ak ñam jur waaye ku ko xam te jaxasoog moom rek da nga xam ne nit ku baax la ñu ngi koy gërëm ak mbooleem ñoo xam ne ñu ngi ci koñ bi ak li wër koñ bi imaam yi fi dikkoon ñu ngi leen di gërëm chef de quartier ak délégué yi fi dikkoon ak notable quartier yëpp ñu ngi leen di gërëm seen teewaay jëmmal nañ jotaay bi ci wax ak jëf waaye ñu ngi gërëm it sëñ Moussa Dramé ak sëñ Daam ak mbooleem ñi nga xam ne rek ci biir Rahsul Ouz seen taxawaay fës na ci njaboot ak sëñ Aliou Dramé sunu yaay Roq Njaay ñu ngi koy gërëm ngërëm lu am fu mu dalee te amul fu mu yem ak mbooleem koo xam ne rek daal sa taxawaay ak liggéey bi jigéen ñi
sonn nañ ci bis bi xam nañ taxawaay ci bis bi dagg nañ seen yitte ngir bis bi ak ñi jógee Parcelles ak suñuy bokk ak ñëpp rek ñëpp teew nañ ak ñi jógee Saalum moom daal ka yëg ak ka yëgut koo xam ne tudd naa la ak nga xam ne tudd ma la xel laa yor damay fàtte waaye sama xol tudd na la te yàlla moom fàttewul la kon yal na yàlla fay ñëpp darajaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam su ko defee Modou Diarra mi jiite takku liggéey anamu tam doon jaay carte yi dama bëgg nga jaay ma ci carte yi ñaari carte sàkku ci mbooloo mi it su ma jëndee ba bare koo xam ne yàlla man loo na la yonent bi man loo la Cheikh Tidiane man loo la Alaaji man raw man loo la koo naa la ci carte yi ñuy jaayante ak yàlla bi ñu koy déedéet bii moom dana jar carte waaw nga indi yeneen yu asal yi waaw kay mu googu jaayal moo daraame jox na la junni moo daraame jox na la junne jaay ko juróomi carte jënd leen ko takku liggéey baat bi juróom benni araf la koo xam ne jënd nga carte juróom benni araf ya araf wu ne la muy junj ci yiw danga ca jot ta tombe gi tiraanga la ku bëgg tiraanga jëndal ci carte yi ku bëgg tiraanga rek jëndal ci carte yi takku liggéey juróom benn araf la araf wa jëkk wa mooy ta tombe ji ma ne mooy tiraanga ku bëgg tiraanga jëndal ci carte yi keef gi mooy ngëneel doomu aadama foo nekk fu ne fa ngay fexe bokk ci ña fa gën waaye bul fexe bokk ci ña ñuy gën ngëneel yàlla koy joxe ta tombe keef laam keef yaa muy juróom benni araf muy takku liggéey waaw bu la neexee it allo dégloo leen déedéet kon mu ko laal ko foofu demal bismillah mën a takku liggéey juróom benn araf la wala ma def ko juróom ndax comme ñaari araf yi mujj yu ñoo niroo ñaar yëpp yàlla te yaa dong la waaye ma ne koo xam ne bëgg nga la araf yi da junj ci yiw ak yokkute na nga jënd taa tombe gi tiraanga la keef gi ngëneel la laam gi leer la geneen keef gi ndax am nañu jënd wallahi nit ñaa ngi jënd waaw nañ jënd tiraanga la moom taat tombe gi keef gi ngëneel la ma ne nit fu mu nekk day fexe bokk ci ña gën waaye bul des gannaaw bul tayal bul yaafus ba ñi la waroon a gën wala ña nga waroon a gën mujj gën la yow laam gi leer la leer ñëpp ko soxla rawatina ab julit rawatina sëtu Alaaji Omar Ndaw bu mu ne sëtu Alaaji Omar Ndaw mooy taaliba Alaaji Ëlliwaat bu ne sëtu Alaaji Omar Ndaw ndax Alaaji Omar Ndaw bàyyi la ci Ëlliwaat ku Ëlliwaat jur Alaaji Omar Ndaw sa maam la boo de taalibe boo de doomi deret yaa ngi yokkute la xanaa yokkute moom ki defut dara ki demut fenn sax bëgg na yokkute
ñëpp bëgg nañ kon képp ku ci jënd rek yal na yàlla faj saajo yal na la yàlla taxaw yal na la yàlla dimbali ke amul yéene jënd te amut manut bala yàllaay fay ñi jënd bala yàllaay dimbali ñi jënd yal na ko yàlla jiital comme xamul ne yéene waaye xamul yàlla mbaa xam ëpp na loolu ki amoon yéene yi jënd te amut lu mu jëndee ndax fañ ko bett ndax sóoraali wut ko ndax bawut ko xel xam na ñu jënd ñooñu bala leen yàlla da defal juróomi araf yi la ñëmb ci leer yal na ko yàlla seppi moom jukki ko defal ko loola barkeb yonent bi barkeb Cheikh Tidiane barke la jomandaw kon nag salaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon fi ne maa ngi door a dikk nag waaw fi ne maa ngi door Cheikh Mamadou Lamine baxal ma àq waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay nuyu bu baax de la siyaara ngir yàlla dala ndokkeel sa àdd yaay maam di xam mbégte lool innamal ahmaalu bil xawaatimi dikk mu woon pour waxtaan tuuti kon da nga fekk ñu ñaan waaye yàlla ne ñu du ngeen ñaan mukk tam Lamine Ndaw ak si wut dereti Ala Joma Ndaw signé signature yi garante jataay bi jox ko baayam mu jox ko maamam mu jox ko Cheikh Tidiane mu jox ko yonent bi mu jox ko yàlla ñu am li ñuy wut seetewaay bi am na solo du asaar ci man du neen ci man ndax man bu ma nekkee ci yàlla ak ñu ma fa mën a neexat garab goo ma woone ma kër gi sedd nañ fa toog danaa dem waaye buñ jógee rek ma jël yoonu Daaru Salaam buñ jógee rek man ma jël yoonu Daaru Salaam ku may wër daal dama wër ci seen biir alaaji laata ma jur mooy sama bunt ci Alaaji Omar Ndaw parce que génn ci moom yóbbaale na la kat waaye yow mi nga xam ne balaay loola moom fekkoon na sa fas ba rëcc soo bëggee dugg dabu jil yóbbuwul la de kon nag nañ sant yàlla bu baax alaaji sëñ Aliou Dramé wax na wax bu am solo wax boobu nag inspiré na ma am lu ma ci xaw a dugg tuuti dama bëgg a jël karaama ak Alaaji Omar Ndaw waxtaanee ay karaamaam waxtaanee wu ma karaama Alaaji Omar Ndaw de Moodu karaama ak sëñ Omar Ndaw laa bëgg jël ay karaamaam moom waxtaanee ko alaaji lii mooy karaama ak Alaaji Omar Ndaw parce que Alaaji Omar Ndaw nee na ko Alaaji Omar Ndaw nee na ko su ma la gisee xam ne gis naa nit soo waxee ma xam su ma waxee nga xam sëriñ du ko wax taalibe bu mu xeeb wax jooju sëriñ du ko wax taalibe bu mu xeeb su ma la gisee xam ne gis naa nit soo waxee ma xam su ma waxee nga xam sëriñ bu ko wax taalibe jël nga taalibe bi def ko nawle Alaaji Omar Ndaw jël li jaasaam jox ko Alaaji li nguute na ko doxeel ak tànk Daaru Salaam ba baytit maa ngi lay ñaan Aliou Ngouti bu la seret jotee bu mu la yóbbu bu la oto jotee bu mu la yóbbu doxal ak tànk laa wax Daaru Salaam ba bayti nga jox ko lijaasa bi ne ko maa ko jox lijaasatu itlaaxul itlaax mooy lijaasa boo xam ne dañ koo tënk ci wàllu yëpp alaaji Aliou Ngouti indi lijaasa bi jox ko alaaji liyaat mu ubbi ko jàng ko xolam sedd mu yóotu bëy rayal Aliou Ngouti ñu bokk yendu baytit di waxtaan ci yàlla ak yonent bi ak Alaaji Omar Ndaw ba ngoon jot mu gunge Alaaji Aliou Ngouti mu continuer sagre ñibi ñu teg ca ñetti fan mu sol dàll moom Alaaji Liyaat te dem Daaru Salaam ngir ndokkeele Alaaji Omar Ndaw ak félicité ko ak sàkkuwaat ñaan ci moom ak yeesalaat ak taalibeem ci moom ci lijaasa bi mu ko jox Alaaji Omar Ndaw ne ko sama gu jakk ba ci sama gu mujj mu ngi ci sa loxo sama gu jakk ba ci sama gu mujj lijaasa bi teg naa ci sama bët man mu ne ko sama gu jakk ba ci sama gu mujj mu ngi ci sa loxo kooku du karaama Alaaji Omar Ndaw karaama Alaaji Omar Ndaw boobu nag laa bëgg ñu waxtaanee tuuti ay karaamaam sëñ Aliou Dramé wax na ni fii ci Pikine bi nga xamee ne gaa yaa ngee toj gouvernement Abdou Diouf di toj barab yi nga xam ne ay yoon ak ay marché yooyu lañ fa bëggoon a jaarale waaye fekk na ay nit dëkk fa
te ña fa dëkkoon bañ fay dëkk xamuñu woon loolu yëguñ ndax loo am na loo xam ne code de état la bi ñëwee ba agsi fii ñu bëri jaaxle di tasaaroo kenn ku ne sa xel da daj fenn Alaaji Baabu Njaay rahimahullah ak Aliou Ndaw mi nga xam ne mooy imaamu chef de quartier ak ñeneen tudd am na ñu ngi tudd ci seeni tur ñu def délégation ne Baabu Njaay ne duñ dem fenn Busra di laa bëgg a dem ci Alaaji laa te seeti ko lii daal foog naa bu ci dugalee loo xam ndimbal xam mu àgg wax ko Alaaji laa te ne ko man juboo naa ak xàttekat bi suuf si yàllaa ko moom waaye tiitar foñ si la boo xam ne yonent yàlla Muhammad ak moom wax na dëgg loolu alquran a ko wax innal arda lillahi yurisuha man yasaaw min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin mu ne ko dem leen toog déglu ma dem leen toog déglu ma googu ba tey waa Pikine ci lañ ne ba tey laaluñ fi néeg laaluñ fi waañ laaluñ fi wanop laaluñ fi jumaa laaluñ fi marché laaluñ fi benn miir dem leen toog googa déglu ma ba tey waa Pikine ci lañ ne karaama la ku weddi karaama la nattal sa bopp ba xam dëkk bi problème yaa ngi fi boo dégloo rajo da nga gis xam ñuy kaas dara demal taxaw ca seen wet na leen baxee leen ma leen ba xam lu da xew karaama la beneen bi mooy Alaaji Liw nee na wali bi mujj judd ci àddina Sénégal lay juddoo waaw wali bi mujj judd ci àddina Sénégal lay juddoo te nee na sibi xutaan lay dëkk dafa joxe réew joxe lieu nee na Sénégal lay dëkk ñu foog ne foofu lay am wax turam mu ne saa sibi xutaan lay tudd mu ne kii mujj a def karaama ci kaw suuf karaama gi ñuy mujj a def ci kaw suuf borom bu koy def day xëy yeenu peppam dem ji ci àll ba lim ji sax ci kanamam mu bay ko ci kanamam ci genn xëy gi de wañee ko dikk ci kër gi xañ naan ataaya wañee ko dem góobi ko nee na mooy karaama bii mujj am ci kaw suuf loolu karaama la karaama la bi Irak ak Iran di xeex moom Alaaji Laat dafa jékki benn bis Irak not Iran lool di leen tooñ xaw leen mëne te fekk américains yi ñoo nekk ci gannaaw Irak boobu président Irak Saddam Hussein la Alaaji Laat naa boobu àddina bi yëpp Irak lañ àndal ndax Amérique ci gannaaw Irak la ne moo leen gemb ci suuf jiital leen Irak di xeex ak Iran mu génnee kilo guru joxe ko ne séddale leen ko maa ngi leen da jaale Saddam Hussein américains yi dañ ko wut dañ ko gis dañ ko jàpp dañ ko rey te américains yi booba ak Iran nii lañ def nekk benn jamono di dox ba guerre boobu arrêté Irak gi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex ak Iran américains yi wëlbati ko ñoom tappas leen joteeg ñoom la Alaaji Laat waxoon dikk ñoom ñoo mujjee Saddam waaw te noonu la ko waxee woon te ba mu koy wax boobu américains yi ak Irak ñoo bokk néeg bu ñuy fanaan ngir juboo karaama ak Alaaji Omar Law moo def karaama googu moo wax karaama googu bi muy dem Fass Cheikh Ahmad Tidiane Sërif Aliyun ne ko man de sama waa kër dañoo bëgg màngooy Sénégal boobu nag sorofaaw yi dañ doon test sa góor gi fekk nañ ko Busra am na luñ gis waaye nag am na loo xam ne daal bëgg nañ cay xàgg ak moom moo ko yóbbante moom Sërif Aliyu bii nga xam ne tey bi Sërif Abdou Moutalib wàccee liggéey kii mooy xalifa moo yóbbante Alaaji Liw ne ko dama bëggoon nga jëndal ma dàmba ak mango yóbbaaleen ma ko Maroc joxal ma ko sama waa kër ndax ñoom mango Sénégal fa leen neex Alaaji Liw tegut ci baat gaa yi da ko gunge mu jënd dàmba ak mango gi ñu andil ko mu yeb ko ci oto yi dem ak moom ba aéroport ñu war a peese bagage yi jël wëlis yeeg yooyu ne ko góor gi dàmba gi mën da dem ñu ne dàmba gi mu ne dàmba gi de bëggoon naa mu dem ñu ne ko avion ak dàmba ak mango ba kañ dàmba gi mën da dem di góor gi seetal ma neen pexe
góor gi taxaw wax gaa yi mu àndaloon na leen jël leen dàmba gi ngeen wañee ko moom bu ngeen demee kër ga ngeen lekk ko wallahi naa simi gaa yi wañee ko dàmba gi ñëw caaro yi fii rëbi na Cerno Njaay tasaare dàmba gi lekk ko ab yow bi àgg Casablanca wàcc biñ demee fi ñu war a génnee bagage yi ba ñu ubbee porte bi nga xam ne fii la bagage yi war a génnee dàmba ak mango gi moo njëkk a xalangu wàcc ñu ne waa dàmba gi ku ko moom mu ne seet leen maa ngi ci bindoon benn këyit ba nangam laa ci bind seet leen ko su fekkee du li ma wax moomu ma ko su fekkee li ma wax la maa moom dàmba gi ñu dem wër dàmba ga gis këyit ba mu ca roof ñu firi ko gis ne la mu wax la ñu bind ko ci loolu la ñu ne ko góor gi yaa moom dàmba gi ñu wéte dàmba ak màng gi jox ko mu dugal ko Maroc jox ko njabootu Sërif Seydi Alioune karaama ga la joma ndaw moo def karaama googu karaama la beneen bi maa ngi koy nettali ba yàggut aji na màkk juróom-ñaari yoon yoo xam ne yonent yàlla Muhammad moo ko joxoon ndigal ne ko danga ma xaj si juróom-ñaari yoon léegi ci biir aj yooyu nag bi mu ko commencé di tegale di dem dafa dem ba mu yàgg gouvernement Abdou Diouf wóoluwuñ góor gi li muy aji parce que leer na leen ne borom xam-xam la borom fit la te it daal mu ngay dem màkk di dikk te gis nañ ne daal fa mu toog la toog jaxasoo wut ak ñu bari te Alaaji Liw noonu la demee woon ku dul Alaaji Omar Ndaw xamul la moom rek la yëg moom la jox boppam ñeneen ñim jaxasoon ñëpp loxoom moo daan dem fuy këru diine ci Sénégal nag peppam dem na fa ak xaalisam ngir siyaare ko bi nga xamee na nag gouvernement bi yëg na loolu ñu dal di nangu passeport am denc ko jël passeport bi sànni ko Tamba ci gouverneur Tamba fu la ñu yóbbu passeport bi biñ ko yóbboo foofu ñu dem ba war a dugg ci mbiram aj góor gi amul benn këyit boo xam ne mu ngi ci loxoom boo xam ne war na cee mën a jàppandiku dem màkk te yonent bi na ko war nga maa aj si juróom-ñaari yoon tàmbali na ko te juróom-ñaari yoon yi matagul te fi ne këyitam yi gouvernement Sénégal nangu nañ ko waaye benn bis la jékki dal di woo Youssoufa Dramé xam ngeen Alaaji Youssoufa mu ñëw mu yëkkati juróom benn junne jox ko ne ko paas la maa ngi lay yónni Tamba boo demee bul jaari fenn jaaril ci gouverneur Tamba da nga ko fa fett tey moom du tukki du génn du dem fenn da nga ko fa fekk boo demee it dana la recevoir kenn du dox sa digganteeg moom bu la recevoir ci saal ba muy toog dana la jox siis nga toog boo toogee mu toog am na taabul bu nekk ci seen diggante taabul boobu ca kaw taabul ji am na saak bu ca ne saak bu ñuul ba poosu saak ba sama passeport baa ngi ca sama këyit yaa ngi ca sama photo yaa ngi ca Alaaji Yusufa dagg paas dem ba Tamba mu laaj ci gouverneur fan la ñu wax ko mu jaari gouverneur ne gouverneur la soxla yàlla xàllal ko yoon wi ñu amoon ko ba ci kilifa gi toogloo ko ci siis mu ne ko maa ràbb bu dëkk Saalum région Kaolack booba Kaffrine nekkagul région Alaaji liwaat moo ma yónni mu ne ko lu mu la yónni mu wax ko ne ma ay këyit yi mu war a ajee màkk de la ma yónni dal di yem foofu gouverneur bi ci boppam ne ko këyit yi dee new fii këyit yaa nga Dakar de Yusufa ne ko nga ne mu ne ko këyit yaa nga Dakar de mu ne ko waaw léegi ma wax la moom moo ma yónni noonu na ma dag ma recevoir du ma fekk nga génn danaa la fi fekk loolu xam na noonu na ma sa bureau bi boo toogee danga ma jox siis ma toog loolu xam na noonu na ma suñ diggante taabul dana ci dox taabul jaa ngi nii noonu na ma koo taabul ci saak ba ñuulan ci saak baa ngi nii nee na saak bii poosu saak bi passeport am baa ngi ci photo am baa ngi ci këyit yi mu war a ajee màkk mu ngi ci juróomi minute laa la may soo ma ko joxee ma dem soo ma ko joxul ma dem gouverneur bi dal di windeelu ak siis bi mooy siis yooyu kii da toog ne ko kilifa ga toll ni man di wax nga may wax lii kon damay fen mu ne ko waxuma ne da ngay fen de kilifa gi ma yónni loolu la ma wax laa la wax te nee na mu ngi ci buntu këram gëñ na ci barkeb sëriñam muy Alaaji Omar Ndaw ne du dugg néegam mukk te du ne daf ma gisaam ne ko juróomi minute laa la may ma dem Alaaji su ko am fit la waa ji bëgg nakal mu jóg ne mu ngay dem mu ne ko toogal bi mu toogee rek gouverneur xaj ci saak bi gaa yu poos bi génnee photo bi teg
génnee passeport bi teg génnee këyit yi mu war a aje màkk teg dajale ko yëpp jox ko ne ko dama bëgg nga fanaan bu suba mu yóbbali ci sama oto ndax góor gu il faut ma xam ko. mu ne ko déedéet wees na man fi na mënumaa fanaan nee na du dugg néegam waat na ko ci barkeb sëriñ Mala Joma Ndaw ne du dugg néegam te gisaatul na fi ne bu ma fi fanaanee ci biti day fanaan. mu ne ko léegi garage ba tas na boo demee doo am oto Kaolack mu ne ko ma ne ca garage ba fanaan fa moom fa mu toll mu yëg ne bëgg naa ñëw fa amul lu ma indi maa ngi ci garage bi. mu ne ko waaw léegi kon naa jël sama oto yóbbu la garage yow mu jël oto boppam yóbbu ci Alaaji Yusufa garage wàccee ko fa ne ko bu 8 heures ci guddi jotee danaa la wër siwaat su fekkee fekkuma nga am oto ma jël la yóbbu kër ga ñu fanaan. Alaaji Yusufa ne ko demal ba waaja da wàññeeku rek tombeeg ñu doon di timis borom timis gi bi mu daanolee nodd gi Alaaji Yusufa taxawal julli timis yàggul 3 rakka la def 2 rakka di taaya bëgg a dem ci ñetteel ba benn oto na dërër ci kanamam na Kaolack 2 place bàyyi su dagg julli ga ba tey benn rakk boobu mottaliwu ko dagg julli ga yéeg ci oto bi da daw nee na oto bi daw na ba kuppantung am ko fëgg oto bi ne may leen ma ba wàcc oto bi li muy daw ñemeetuma ko ndax xël yu oto bi da daw waaye nee na boobu oto bi li muy daw moom xeeb na ko te client boobu moom dafa fëgg ne nañ ko may mu wàcc moom ci àll bi fu mu fanaan baax na waaye li oto bi da daw moom dee ci topp ñu may ko mu wàcc oto bi dawaat daw ba Koungheul xam beneen client bu fëggaat ne ma ne oto bii kat fi muy xàkkee ji du baax may leen ma wàcc te nee na oto bi moom li muy daw moom xeeb na ko oto bi continué wàcc dàggaay nee ne 1h30 ci guddi la ak si bu sara fekk góor gi ci mbaar mi muy mottali ngëñ lem ngëñoon ci Alaaji Joma Ndaw ne du dugg néegam mukk ak a bëgg sëriñam ak a gëm sëriñam ak a xam sëriñam waaw loolu karaama la waaleykum salaam waaw yàlla siyaar jërëjëf dëgg la dama la bëgg a wax ne sa baay ki fa naa ndaru bépp waaw yëg ko la Joma Ndaw waaw barke ko waaw mu téel ko wurus waaw bëgg naa nga tekki ma ko ndax nit ñi jëriñu ci jërëjëf dafa am benn bis ca jamono yàlla ji li nguuti mu xëy ci baytit boobu bu sara amagut mu ne diw sàngam te gàm bi danañ gisee tey poosam ba 200 téeméeram ca man la ko bëgg a jox waaye 200 téeméer boobu du ko teg ci loxoom nag gisee bi mu bëgg moom du doon ci yoonam wii ci beneen loxo la koy teg loxo boobu moom koy jottali te ka muy wax kilifa la koo ko jógee Gàmbi ñëw segre daje bi mu ñëwee ne yoonu Gàmbi moo jàpp yaramam man da àgg baytit mu gis kenn ku dëkk baytit yëgati 100 téeméer jox ko ne ko boo demee joxal ma ko Alaaji Laat ba mu koy jox Alaaji Laat ña Alaaji li doon waxat na leen kii ñëw dana ma jox 100 téeméer bàttale boobu fekk na ñoom ñu ngi toog mu ne leen la ma leen waxoon ci suba di xaalis baa ngi nii baneen bi mooy togg nañ ay ganaar indil ko ci Busra loolu moom yàggut Samba yaa ngi koy fàttali ganaar yi ñu indil ko lu dem ci fukki ganaar ak ñaar xëmb ko ci bool yi takk ko bi ñu agsee fekk yi ñoom Samba taalibe yaa ngee sàkket mu ne joxal leen ma ko sama fonctionnaire yi ay fonctionnaire la leen daan tuddee ñu jox leen ko gaa yi jël ganaar yi bëgg koo booleeg mburu mu ne leen lu ngeen bëgg ñu ne waa mburu ñu bëgg a jël seret takkaloo ko nit koo xam ne day dem Kaffrine pour jëndi mburu pour bëgg koo jox xaalis waaye dem ba takk seret ba bëgg a départ Alaaji liw ne bu fekkee mburu rek la dee du ko jar toog leen soxna Muumi Mbàkke mu nga jógee Dakar jëm si ci man génn na mbuur waaye ak seegut Fatick maalu otom ba fanweeri mburu ak ñaar mu nga jëtt ci man la jëm bu ngeen yàkkamti wuddee bala ganaar yee sedd mu agsi gaa yi continuer liggéey bi ab diir rek Mercedes bi ne dërër ci digg mbaar mi ñu ubbi maal bi génnee saako bi muy fanweeri mburu ak ñaar mu génnee gaa yi lañ ca soxla ñu lekkee ko ganaar yi loolu Alaaji li def na ko waaw karaama la waaw ma dolli leen xeet nattu naa
bagage yi ma dolli la hen sa bàyyi andaaru pepp ba ba mu ko nattee jébbal ko la jamono waaw ba mu ko yeewee xam nga lu ko yeewee andaaru wurus la ko natt moom boo fekk moom la jamono dëgg la delloo ko sa bàyyi laaj ma andaaru wurus bi lan la àndaara wus ba lan la Alaaji Aliou Hatta dafa tarbiyu ala yoman ndaw te toog ci géew wasifa te sikar mu jébbal ko njabootam bi jébbal ko yëpp mboolem taalibe yi ak mu xadam yi ne ko àllaaxira la laaj sama njaboot Alaaji Aliou ñëw fa ñëw fëkk kollo Rasulullah ne ko saxaab laa bëgg saaba laa bëgg mu jox ko saxaaba te xam nga ne saaba bu doon jërëjëf tabarakallah ñun sun sëriñ bi ñu doon jàngal sëñ Daam Ndaw dafa feebar moo jur Cheikh Ibrahima Ndaw bii da suma jarbaat xaqan sëñ Daam dafa tawat bi foor métti fajoo ci wàllu gu ne ba mu yàgg mu dem Kaffrine benn bi suuru àllarba góor gi xëy rek ne hikkëj da jooy alaaji laat ñu naa góor gi lu muy jooy mu ne ruug Daam Ndaw gi tàggu na ma waaw ruug Daam Ndaw gi tàggu na ma ñu naa góor gi xanaa du yaram bee tàng rek naa ñu ne nañ xoo nit koo xam ne dana mën a takk seret dem tali ba jël oto dem Kaffrine seeti Daam Ndaw bi mu demee daggayndee na jël oto dem Kaffrine wàcc jaari ci hôpital ba fekk Daam toog da waxtaan xañ ba pare moom ama tige ndeysaan taalibe borom Busra ku dëgg sëñ Hamad ku gëm borom Busra daan wax ne ku ne maa xam Alaaji liw yaa mën a wax la amul ku ne maa ko ñeme yaa ñàkk jom nii la ko daan waxee pour bañ koo ëpp yar waaw keroog bi juumaa himmi dina ndaween pare waaw ñuy dem waaw jullee ji waaw sa baay ànd ak délégation ba waaw ma seet baxal ma xam sa baay ànd ak délégation ba bañ demee ba àgg mu jox loxo alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu bi mu ko joxee loxo bi alaaji Aliou Nguute radiyallahu anhu moo tabaxal alaaji Omar Ndaw juumaa ca Midina Ndaween bis bi nga xamante ni ci lañ bëgg a kii indi gi rek juumaa ji borom Busra ñu def ay seret départ baytit jëm Midina Ndaween biñ demee ba àgg fekk Cheikh Seydi alaaji Omar Ndaw mu ngi toog borom Busra jox ko loxo na ko li sa xol bi fas laa bëgg nga fecc borom daaru na ko li suma xol bi fas fecc naa ko Aliou li sa xol bi fas danaa ko def seetal loolu bi nga xamee ne jullee nañ juumaa ji ba pare ñuy ñib si mag ñi ne ko seen waxtaan wi jaaxal nañu waxtaan dana dalee ci li sa xol bi fas laa bëgg nga fecc mu ne la fecc naa ko li sa xol bi fas danaa ko def mu ne waaw waaw fa bëggoon alaaji Basiru Ndaw jiite juumaa ji te kon du arrangé alaaji Muntaxa parce que kon alaay Muntaxa du taxaw waaye su fekkee ne alaay Muntaxa jiite na ko Muntaxa dana taxaw Basiru dana taxaw ku lu gën a xoom dimbale na ko man maay doomi Hamad Tiga daf maa laal bi sëñ Hamad Tiga demee Kaffrine fekk Daam Ndaw xañ ba pare toog di waxtaan mu wàññee ko rek jëlaat oto wàcc daggay ne takkaat seret ba di ko dugg néeg sëñ bi fekk nit ñaa ngi ko wër Hamad Tiga ne ko sëñ Daam de fekk naa ko tane na nee nañ sax xëy na suba lay ñib si maa ngi ko fekk muy waxtaan fi muy waxee pareegut fi la ko wela moteur bi fekk ne ko Daam Ndaw gaañu na fi muy wax pareegut moom amoon mi demoon Kaffrine toog ak malade bi ne ko ñoo bokk xañ tane na dana ñib si tey wala suba fi la ko wela moteur fekk ne ko góor gi sa taalib ba Daam Ndaw wàcc na man mooma dalal ba siiw moo ñu jàngal alxuraan karaama la am na taalibe mu dëkk Kër Soose moom la njëkk xam ci taalibeem ndongol daara sëfoor la mu def sot ci tëli bi ñu yóbbu ko hôpital médecin yi ko doon xool nit ñi ko fi indiwu leen fi nit ki ngeen fi indi wàcc na ñu yebal Ndaw fexe ba Ndaw la joti Busra ñu wax ko mu ne naa wàccut de
wàccul de ah wàcc mu ne leen ah déedéet ni nii loxoom bi ab diir ne wàccul de te docteur yi ne nañ wàcc na taalibe bi Modou Cissé la tudd suma bàyyi Elaaji lay natta ci xam-xam ba bëri ba ci topp Elaaji Laata ga nekk rakkam sa si moom rek ak cër ba mu ko jox ak gëdd ba mu ko jox ak xorma gam ko jox ak bëgg gi mu ko bëgg ci mbokkoo ci ak xandoo ci bokk nekk taalibe Elaaji Omar Ndaw ak mbokk ak deret ni ko sëñ bi ndaw lii ne nañ Modou Cissé faatu na mu ne ko laay Modou Cissé faatuwut de ah sëñ bi foogala fa nga daanu mu ne ko daanuwuma de ñoom ñi waaj parce que comme noonu la demee ñoom ñi war a jógee Bousra sëñ bi na leen dem leen ñoom ñoo jënd groupe fi daaw jënd malaan càngaay jënd parfum bu ñu ko war a parfum alee jël oto dem Kaolack bañ a xàggee docteur yi na leen fa sonnoon de waaye mu ngi fi ba fii may wax ak yow Modou Cissé ngi waaw Ndaraan yi mu taxawaloon bu daana ginnaaw la bañ taxawoon fañ tabax lii fii est-ce que waaw déedéet alhamdulilah fi na sax am na yu may tëb yoo xam ne waaw Karaama Alaaji Omar Ndaw moo def loolu dëgg la waaye li ngay wax lay doon. dëgg la jërëjëf Karaama dafa am sa benn mag. bu feebar. bu ñuy wax Modou Bese ca Segre. waaw ñëw gën a si ëlliwaate. demal toog demal toog baax na demal toog demal toog macha allah baax na macha allah. mag bi muy wax moom mii la Adama mii moo feebar booba xamagul rakk fer na mën naa dox yónnent yi xale yu ndaw yi mën na koo dox yi waaye foofu la yem mu feebar tombeek Modou Bese bu ségressé ko siyaare si Alaaji Laata ca baytit fekk ñuy xaaru Adama parce que ndax coono bu ëpp Modou Bese ne bëggu ma woon a yendu waaye dama mujj yendu ndax jàppoon naa ne su ma yendu wutit su ma àgg yi dañ ma wax ne xale bi moom dem na mu yendu ba ngoon jot dara xewut mu jaaxal ko lool mu takk seretam da dem waaye li muy dem yëpp mu ngay gestoo foog ne dañ ko dab waaye ba muy demat la ko Alaaji Laata feeñu ne ko pourtant ne di Yusufa Dramé mu ne moo koy faj lu mu ko jox rek mu wér ndax jabaram la may nañ ko ko caaros ne ko feebar bii dee du ci dee kii nii moom jabari Yusufa Dramé la waaw mu ne ko may nañ ko ko caaros moo koy faj bu jëndoon xobirat sax bu jëloon xobirat jàmb ko jox ko mu naan sax mu wér moo tax ma ne ko demal toog waaw kon nañ sant yàlla bu baax ànd nañ ak taalibe Alaaji Omar Ndaw bu am garanti ci Alaaji Omar Ndaw ku Alaaji Omar Ndaw ngëp xaasal ko ci boppam cëral ko ci boppam bëggut ku dul Alaaji Omar Ndaw xamut ku dul Alaaji Omar Ndaw wéeduwut ci ku dul Alaaji Omar Ndaw àndut ak topput dégluwut ku dul Alaaji Omar Ndaw moom la jox boppam man lii may wax avocat laa ci xam naa li may wax Alaaji Laata Alaaji Omar Ndaw yi sëriñam maqaama yi ma am yëpp ak garaat yi ma am yëpp xàggut sëriñam fii muy Alaaji Omar Ndaw maqaama yi ma am martaba yi ma am daraja yi ma am ëlliwaat talaa ne xàggut Alaaji Omar Ndaw fii ku ma bëgg a yóbbu ci yoon nag bu yéexi ma génn dëkk bi gan laa fi faa da ñibbi waaw ku am jàmm dara lii yal na fekk nga xam ko waaw Alaaji Omar Ndaw dafa foor de
billaahi dafa foor de sëñ Omar Ndaw dafa foor du gënee ku dul yonent yàlla Muhammad mbaax ak laa biir ak joxe worma ak joxe cër ak vérifier yàlla ubbil ko bunt yi ma xam ne lii gën lii moo tax mu nekk tijaan waaye xamoon ne mënoon naa am yëfi boppam de te konoon it fi lalli wuñ suuf si nit ñi di ko yëngal xerat Seex Tijaan moo tax ma tàbbi ci tëri xam bi waaw waaye bu fekkoon ne nu waay mënee defee ko nu waay xamee waxee ko kon daal tubaarkàlla ki ñu yàlla jox foofu ci sëñ Omar Ndaw billaahi àddina mënuñ koy fay mboolem taalibeem yi ak ñi ko bëgg bu fekkoon dañuy jël seen yàpp yi da ko saaf ci furna muy ñor mënuñu fay rajo Omar Ndaw dafa foor dara ji ëlliwaat taam ak maqaama yi mu am te wax na yeneen bi gaa yi ñëwee saxaabatu jox ko mu ne leen bu fekkoon du dëgg su ma ko solee dana takk ci sama kaw àddina bi dajee da ko fay mu të téere yi ne nañ bu àllaaxira nit ñi yaramu neen dañuy dekkaale weddiwuma leen waaye man Aliou bokk ma ci waaw mu ne man Aliou bokk ma ci téere yi wax ne bu àllaaxira nit ñi bu ñuy dekk yaramu neen la ñuy dekkaale mu ne weddiwuma leen de waaye man bokk ma ci waaw waaw dëgg la waaw loolu la mu ne awlay sant bii lay dekkaale joxañ Babacar ak Omar ak Ousmane ak Aliou ne lañ ci saaba yi la te duñ ko weddi maqaama bu mën a am ak martaba bu mën a am billaahi xaggut Alaaji Omar Ndaw fii bu guddi wutoon ñu dugg ci sëñ Omar Ndaw ba bu ñuy tasaaroo kenn daal la fee des waaw fii buñ fi waxtaanee woon Alaaji Omar Ndaw te waxtaanee ko nañ ko war a waxtaanee mbax nag daal la moom suba ku ñëw fii da nga ko bëri bi dafa foor de dafa foor lool yàlla xam na ko yàlla dong ko xam waaw yàlla dong ko xam yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu ko yàlla fayal te lu ñu xam ci liwaat moo ñu ko may lu ñu xam ci Alaaji liwaat rek Alaaji Omar Ndaw ñu ko may moo tax ñu jëriñu ci moom moo tax mu jëriñu moo ko dimbalee loolu moo di dëgg yàlla moo yaa waaw yàlla moo yaa yaxul fenn waaye Alaaji Omar Ndaw man de gëm naa ko te bëgg naa ko tuuru naa ko te wallaay wéet ci moom a ci gënal sax wéttali ko wéet ci moom a gënal sax wéttali ko soxlawuma sax bu ma cee jege naan waaye sëñ bi nangam Alaaji Omar bi la sax bëgguma nañ ma ba rek ak sama xol ak sama xel ak sama roow ma ngëb la ma ngëb ca moom teguma dara ci kaw sëñ Omar Ndaw dara teguma ko ci li ma doon wax ci Alaaji laata nii yëpp maslaa rekk la waaye moom laa wax ni gënul maa gëm Alaaji Omar Ndaw gënul ma koo bëgg te am na kum doon comme gërëm nañ sant nañ waaw gërëm nañ sant nañ kontaan nañ bu baax bu ko defee nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla nañ góorgóorlu ci dox ak bokk nañ góorgóorlu ci toppatoo kilifa yi ku ci am kilifa toppatoo ku ci am baay wala yaay toppatoo ku ci am sëriñ nga toppatoo ko te toppatoo googu bu mu la booleeg bu mu la yàqal jaamu yàlla te da leen jàng alxuraan te bu leen dara jaral fenn bu leen ko xaalis jaral bu leen ko benn bëgg-bëgg ci àddina jaral àddina bii dara newu fi dara newu fi bëgg leen yàlla bëgg leen yonent bi bëgg leen nit ñi baax na ngeen xàcce ak xaalis baax na yal na leen ko yàlla may waaye na ngeen xàcceeg moom bu ngeen xàcceeg moom yéen a koy jëriñoo waaye moom du leen jëriñoo Alaaji laata mu ne xaalis ñaar rek ko tax a jóg mu yàq la wala nga yàq ko mu ne nag bala mu la yàq gaawal yàq ko
waaw mu ne xaalis ñaar dong nga ko tax a jóg mu yàq la wala nga yàq ko mu ne borom laa yàq na gaawal yàq ko def ko ci lu neex yàlla jaamu ko yàlla dimbalee ko doomu aadama yi na ngeen góorgóorlu ci loolu liggéey ak jaamu yàlla liggéey rek moo mën a taawu diina ponk ci diina yi na ngeen ci góorgóorlu bu baax ba la ngeen man te bu leen caaxaanee seen way jur yi man de bépp koo xam ne am nga ma xam nga ma wala nga gëm ma wala nga yaakaar ma wallaahi ma am soxlaam ñaar fukk nga yor fukki dërëm ci sa poos xam nga kon boo ma ko joxee dugal moo mën ciy dugal dara nga romb sa ndey ak sa baay jox ma ko tooñ nga ma su ma la ko waxee tooñ nga ma su ma la ko waxu tooñ nga ma xameel nga ma xàq yëg ko sa ndey ak sa baay man daal yàlla mi ma bind sàkk ma du ma seetaan foog naa ne daal bu reer jotee lu ca topp ndékki balaa ndékki da jot danaa reer moom bu ndékki jotee lu ca topp añ balaa añ da jot danaa ndékki bu ndékki jotee lu añ jotee lu ca topp reer balaa reer da jot xam nga añ jot na balaa reer ay jot foog naa danaa añ kooku daal laa bàyyee sama bopp li ngeen am jëriñee leen ko seen way jur yi te doom du nëbbu ndeyam doom du nëbbu baayam sa baay fa la bañ sa yaay fa la bañ wax ja yàqu la ki nga xam ne bi nga juddee da leer liir semaine boobu balañ lay ngént semaine ba ca topp bala mooy tulant weer wa ca topp mu mën laa fekk ci néeg bi xoj la nga dee te kenn yëwu nga màgg ba am njëriñ mën a am dara nit taxaw fële naan la sa yaay fa la bañ nga gëm ko sa baay fa la bañ nga gëm ko yow dof nga te moom faa ñaam na ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax kon ndaw yi nañ góorgóorlu ci way jur yi bépp ndaw loo xam ne yàqu nga ci way jur sëriñ bu la mën a defar xam nga ndaw lu yàqu ci way jur sëriñ bu la mën a defar amut sëriñ ak way jur ñoom ñoo mën a defar nit ki am mbaax koo xam ne tey mat ci biir mat ci biti mu nekk insaan boo xam ne lañ soxla woon ci moom taxawoon yàlla bind ko am na waaye sàgganee sa ndey ba pare topp sëriñ dara ne danga ci am dara sa doole ji lay jëriñoo ak sa wërsëg wa waaye doo am barke doo am ngërëm te doo baax kon loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax bu ko defee jigéen ñi topp góorgóorlu toppatoo sëy yi man daal li may wax man daal li ma gëm mooy sëy ndey ak baay maanaam sëy jëkkër ak jabar la keneen bokkut man nanguwuma njëkkee nanguwuma yii nanguwuma yeneen man daal sëy kii sëy ak kim ku séq ñoom ñëw de sëy yàlla ñetteel leen man daal loolu laa gëm yi ci des nag maslaa ci la bokk tiraanga ak yooyu ci la bokk waaye mel ni la mënta ñàkk loolu du dëgg waaw loolu moom xam nga njuumte la li may wax nag du man maa koy dindi parce que mënu maa wax ba mu dëñ parce que dugg na ci xeli nit ñi dugg na ci boppi nit ñi adapté wu na ci seen jëmm yi waaye du tere ma wax waaw kon nañ góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax mu ngi bëgg a guddi te am na ñu bëgg ñibbi fa sori te temps bi jeex na takk ba mu jeexee sax yàgg na man dama noonu du ma wax dara damay ñaan rek waaye su ma toogee suma sëriñ bii muy Mouhamadou Lamine su ma toogee moom damay am mbégte am kontaan ndax gis nga man mii sa baay Alaaji Muntaxa rek laay roy képp waaw Alaaji Muntaxa billaahi moom laa du roy su ko sama xel dajee damay am la bëri ñeme la bëri man la bëri it waaw danaa ko doo roy suñ xalifa bi sax léeg-léeg ñu daan waxtaan ba waxtaan sori mën na ko royal ci Alaaji Muntaxa bu ma ko waxee mu dal di ree ni ma wax nga dëgg de kilifa la boo xam ne moom tawarkalla def ci seede yu am solo waaw tawarkalla waaye yow it kenn nga yow sa baay ak borom bu saa taalibeeg sëriñ lañ Alaaji Muntaxa sëriñ la ci Alaaji Omar Ndaw sëriñ la ci Alaaji Laat Alaaji Muntaxa Ndaw Cheikh Mamadou Muntaxa borom géej gi laa ne sëriñ la ci Alaaji Laat waaye bi mu nekkee sëriñam ba pare fa nekkaat nag xaritam bi mu nekkee sëriñam ba pare fa nekkaat xaritam waaw fa nekkaat xaritam lool tabarkalla kon Ndaw ñu ngi lay siyaar dala jox sa wàccuwaay lii ma wax sa toog fi moo tax ma ñeme koo wax wala ma man koo wax yaa ma wéttale yaa ma dimbale yaa ma may fit est-ce que du yaa ma branché sax lii gërëm nañ la bu baax yow sun sang nga sun sëriñ nga ñun yéen dong lañ xam taalibe la ñuy doon tey moom la ñuy doon suba moom la ñuy doon gannaaw suba xamuñ liberté kër Alaaji Laat benn liberté newu fa taalibe Alaaji Omar Ndaw force nag force bu laajee sax kii ñu def ko waaw
jërëjëf. ah macha allah. parce que nit kii nag mu ngi rek. waaw. kon naa teg sama loxo si kaamil. ah. bàyyi laa jël waate. waaw. dama ko bëgg a laaj moom la. dëgg la rawal. dëgg la. leeral ñëpp xam nañ la ma cee teg la ma cee teg moom dafa wax nag waxaale. dëgg la li mel ci rajo Mandaw. ñun ñu lañ mel ci rajo waaw. ni mel ci borom Daaru Salaam. ñun noonu lañ mel ci rajo bi waxtaan ñun. fi ne li mu wax noonu waxaale na ñun ci borom Boussra ñu lii doy na discours. kon léegi ñu tënk jataay bi sëñ Lamine ñaanal ñu fi ne moom jataay bi yàgg na xam nañu war a ñibbi fu sëri te war nañoo reer bala ñu tasaaroo bu ko defee nga sarax ñu ñaan lépp lu ñuy defal Alaaji Laat la bokk ci Alaaji Mandaw di ko toog ci te loola génnee kër Alaaji Muntaxa loola moom tawarkalla waaw sant yàlla de kon nag alhamdulilah. alhamdulilah jërëjëf. waa kay ngeen baal ñu àq nag am naa kàddu yu gàtt rek ci dëggal li mu doon wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu Dramé di leen ziyaara di leen balu àq di leen balu àq di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole jéggal. Cheikh Ahmed Sakhir yow mii si karaamay Alaaji Liwaate yi nga bokk. yow Alaaji Liwaate nga ci biir moom nga ci biti ku ko nangu am na ku ko nanguwul yàlla def na ko ba pare. sama baay nag moo daan wax ne weddi mënta tere lu am ndax weddi fi lañ ko fekk. yàlla waxul ci alxuraan mindeef taxaw ne ko haasa saahirun kazaab lu ci topp ajaxala alihata ilahan waahidan inna haasa la sayun ajaab wantalaxal malawu minum animsu wasbiro ala alihatikum inna haasa la sayun yuraad ma samina bi haasa fil millati aqirati inna haasa illa ixtilaax a unsila alayhi sikru balum fi sikir min sikir bala maay sooko azaab. yàlla moo bind mindeef tax wax mindeef ne ko haasa li nga wax ni yow yàlla saahirun njabeer la kazaabun fen la kon ku dul yàlla dinañ la weddi waaye sama baay nee na góorgóorlu nag ba yow li ngay wax nga teg ko foo xam ne ku la weddi am lorog yàlla ku la weddi weddi yàlla sa wax na nga ko teg ci dëgg te yow ku la xam-xam ne dëgg rek ngay wax li nga wax sànq bàyyi la yow alta bi sëriñ bi wax ne ku ñeme dañ laa déey bàyyi la Alaaji Liwaate nekk na bayti am kum jàppanteel si pindab teen biñ jàppantee wax ba wax ja sori kooku ba wax ko si teen bi Alaaji Mandaw mu ngi Daaru Salaam moo téyee bàyyi Alaaji Liwaate bi mu ñëwee Daaru Salaam bàyyi Alaaji Liwaate bi mu ñëwee Daaru Salaam nuyu sëriñ bi ñu jàmmalante sëriñ bi ne ko fa am ñaari muridu saadix yu doon xuloo di jàppante bañ waxee ba wax ja sori kenn ka bëgg a lor morom ma bàyyi Alaaji Liwaate ne ko waaye faane woon fii laa koy waxee de waay faane woon fii laa koy waxee de waay waaye ku am dara ku am jàmm dara la hiit waa ji am kilifa baax na de Sakhir ku am kilifa nga te yoon wi nga aw yan la yàlla musal ci cat léegi-léegi nga gis bàyyi ju liggéey ci sëriñ ba am ngërmaande sëriñ bàyyi Alaaji Liwaate am na ngërmaande Alaaji Mandaw am na ngërmaande Xalifa Muntaxa ndax lépp li ëpp lu mu daan siyaare sama baay maa ngi toog sama kanam baay li ëpp lu mu doon waxe sama baay maa ngi toog saa yu nuyuwaan sëriñ bi balaay fa jógee dina ko wax ne ko mbaa fàttewoo sama butu juróom ba sëriñ li nga wax doy na sëkk si ku kuy déglu di jëriñu li nga wax sànq ne déegi ni mel léegi wala yéeme na te yàlla moo ne qul inal mawta la si tafiroona minhu fa innahu mulaaqikum
suma turadoona ila alimil xaybi wa sahada fa yunabbiukum bima kuntum taxmaloona ku mën a daw dee kan la kenn mënu ko. doomu aadama su jógee ne mu ngi daw dee du ko dàqee daf koy xaar fa mu jëm yonent yàlla Idrissa dafa toog ak ay saabaam ñuy waxtaan malaakal mawti ñëw si jotaay ba bi mu ñëwee am kum xool fixé ko rek waa ji toog lu yàgg ba moom fixé ko rek ba waa ji ragal fi mu toog bi mu demee bi jotaay bay jeex yonent yàlla malaakal mawti ñëw si yonent yàlla Idrissa ne ko sa waa ji toogoon fii nag ñaari fan moo des si dundam mu ne ko waaw mu ne ko waaw baax na balaa jotaay bay jeex la ko wax bi jotaay bay jeex yonent yàlla Idrissa woo ko ba mu ñëw mu ne ko man kat sama borom daf ma xamal ne ñaari fan moo des sa dund mu ne ko waaw mu ne ko nga góorgóorlu mu ne ko waaw baax na sëñ Aliou ñu ngi lay ziare di kontaan lool si lii waxuma dara waxuma ñi fi daje waxuma sahabi yi fi daje waxuma jaamu yàlla yi fi daje waaye li tax may wax lii nit daje nga jox ko mu lekk dañuy wax ne nit ku xiif nga jox ko mu lekk mu suur moo gënal yàlla tabaxal ko juróomi juma wala téeméeri juma si loolu moo tax may indi lii wax ji may wax nii bi ko yonent yàlla Idrissa waxee lool mu ne ko waa baax na mu dem këram bi mu demee këram soxnaam defaral ko reer tegal ko yëpp ne ko bismillah mu ñëw ba war a reer am ku taxaw si buntu kër gi saraxu reer mu ne soxna si jox ko reer bi mu jox ko reer bi mu tëdd ba bët set ñu toog ñaari fan deewut mu génn dajeeg yonent yàlla Idrissa jox ko loxo yonent yàlla Idrissa ne ko yow deewagoo mu ne ko déedéet malaakal mawti ñëw ne ko li ma la waxoon nag ne ñaari fan moo desoon si dundam waaye bi mu fi bàyyeekoo dem këram soxnaam daf ko defaral reer am ku taxaw si buntu kër gi saraxu reer mu sarax ko reer bi mu saraxee si la yàlla dëgg yokkal ko ñeent fukki at si dundam yéeme na waxaat si ne li sëriñ bi doon wax sa wax rek laay wax li mu wax ne si mbiru dee di wane ne dee kenn mënu koo daw kenn ku nekk sa àpp ngay xaar yonent yàlla Suleymaan dafa toog ci jotaay saxaaba yi toog mbooloo mi toog malaakal mawti ñëwaat si jotaay ba am kum xool fixé ko rek ba waa ji ñemeetul fi mu toog mu jóg ñëw si yonent yàlla Suleymaan ne ko man kat kii bi mu ñëwee ba léegi man rek lay xool léegi nag ñemeetuma fii dama bëgg nga yóbbu ma siin yonent yàlla Suleymaan ne ko mu ne ko waaw mu boole kook malaaka ñu yóbbu ko siin mu dem ba siin mu boole kook jinne ñu yóbbu ko siin bi mu demee ba siin malaakal mawti jóg fi mu toogoon ñëw si yonent yàlla Suleymaan ne ko sa waa ji toogoon fii nag bakkanam dafa war a jeex tey te mu ngi war a faatoo siin kon ku mën a daw dee kan la nañ góorgóorlu si li sëriñ bi wax Daaru Salaam de balaa ñu laa jox wér de salaatul faati yi ku fa ñëw di ñaan wér de salaatul faati dinañ la laaj ndax say baay a ngi dund ak sa yaay nga ne waaw ñu ne ndax tàggu nga leen boo ne déedéet ñu ne dama tàggu leen aljannatu taxta aqdaami ummaat ajanay doom mu ngi si suufu tànku yaay ñu bàyyi xel bu baax nag li ëpp si nit ñi nag léegi da ngay dégg ñu ne dama bëgg a góorgóorlu dama bëgg a tekki teral sama yaay fàtte bàyyi ana bàyyi ku tax ñu naan yaay kan la lu bëri si jigéen ñi dañuy xiirtal seen doom yi seen bopp duñu leen xiirtal seen bàyyi te barke nag bàyyee koy joxe ñu bàyyi si xel bu baax a baax su yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ajanay doom mu ngi si suufu tànku yaay kon li muy tekki mooy ajanay doom mu ngi si suufu tànku ñaari waajur ku sa ñaari waajur gërëm ko dajet mu dimbali la ko amul sa ngërmaane ñaari waajur amul ku la mën a defar sa baay dafa taxawu sama baay si biir ak si biti sama baay bi muy toog si xilaafa gi lu metti woon la waaye wax na ne Aliou Atta mosuma ko nemmeeku te am na ñu ma nemmeeku nag waaye Aliou Atta bokkut si Babou Sakho bokkut si ñi ma nemmeeku dafa taxaw sama baay si biir ak si biti ma xam si lu bëree bëree bëri sa baay daf ma defal loo xam ne defalu ko ñu bëri
fanam yu mujj man mosuma dem Busra ma ñëw bayti sa ceebo sama benn doomu bàjjan bu doon ngoro bayti sëñ bi yebaloon ma mu amoon jafe-jafe ak soxnaam sëriñ bi yebaloon ma ak moo tàlla ma ñëw si doon ko defar ma waxtaan ak ñoom ba pare ma ne dama bëgg a yegg Busra siyaare ba daa jëli watta fekk boobu mu ngi si fanam yu mujj bi ma ñëwee yegg si ñu taxaw si buntu kër gi ma dajeeg sëriñ Makiyu mu nuyu wanteeg moom ne ko ana sëriñ bi mu ne mu ngi fi na yaramam def mu ne ma ñaan ba pare mu dugg si biir dem am ku ñëw ne ma avant sëriñ Makiyu di ñëw am ku ñëw ne ma sëriñ bi kat kenn mënu koo gis ndax fan yëpp kenn gisu ko ma ne maa ngi dem bi ma ñëwee ma taxaw Sadio Xumma seen buntu kër ma taxaw fa di wax di nuyu wanteeg yaayam Makiyu yow fekk si ma fa ak xël na ma sëñ bi mu ne ngeen ñëw ma yegg si fekk moom rek ak soxnaam si mag si néeg bi Alaaj Jóob mi ma àndal nee na ma tey góor gi def na loo xam ne mu ne ma ànd naa fekk sa baay ànd naa fekk sa mag yi ànd naa fekk ku ne waaye tey li la góor gi defal mosu koo def ndax bi ma ne bi ma paree dama ne sëriñ bi ñaanal mu ñaan gu gudd Alaaj Jóob ne ma ku ma fi mos a àndal su ma ko ne ñaanal mu ne ko ku bàyyee ko Daaru Salaam du ma ko ñaanal yaay ñaan waaye keroog ñaan gu gudd la ma ñaanal sa baay aw ma si moom sago dëgg la xam nañ ko ndaw ndax taalibe xaqan la woon te it nag wax ne taalibe yomb na waaye taalibe xaqan yombut sa baay taalibe pire la woon ku bëggoon Alaaji Omar Ndaw la ku xamoon Alaaji Omar Ndaw la ku liggéeyal Alaaji Omar Ndaw la waaye li nga wax lu wér la gënul laa bëgg Alaaji Omar Ndaw te it nag lu wér la man dañ maa ngi koy dëggal lu wér la sëriñ bi gënul laa bëgg Alaaji Omar Ndaw de sëriñ yow ku ñàkk kañaan nga taalibe yi li ma leen di dénk damay wax ne sëriñ yombut nit ku ne balaa ngay jox nit sa bopp muy dox sa digganteeg yàlla war ngaa xam ki ngay jox sa bopp mooy kan ak fan la teg tànkam bi bari na bàmmeel yu ñuy ziyaare seen borom ñu ngi leen di mbugal bari na taalibe bu toog sëriñam toog si kaw taalibe bi toog si suuf yaakaaroon ku dul sëriñ bi te taalibe bi gën sëriñ bi si biir ak si biti moo ko raw si biir ak si biti su la yàlla dimbalee nga am sëriñ boo xam ne mu ngi teg tànkam si siraatal mustaxima du la wax lu dul yàlla ak yonent kan ngeen dégg mu wax li mu wax nii ku ko mos a wax sëriñ si yëpp dañuy xiirtal taalibe yi pour ñuy uti di leen jox di bàyyi seen waajur yi taalibe yi sëriñ si bëri dañuy xiirtal taalibe yi ñuy dem di uti di leen jox di bàyyi seen waajur yi lu mu wax léegi ku am dërëm ñëw jox ko romb say waajur tooñ nga ko sëriñ kenn ku ne te li nga wax sànq dafa am solo nit ñi nañ dal nañ teey Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu Daaru Salaam dafa mos a lakk-lakk gu métti dëkk bi yëpp lakk bi sëriñ bi génnee ne mbaa kenn deewut ñu ne déedéet mu ne kenn gaañuwut ñu ne déedéet mu ne ana Muntaxa ñu dem woy sama baay mu ñëw sëriñ bi ne alhamdulillah Balaaji Moot faatu jarbaatam la ne ko sëriñ kenn deewut de kenn faatuwut waaye dëkk bi yëpp lakk na dund yi yëpp lakk na sëriñ bi ne ko déet waay fa dund nekk safara mënut fa àgg de waay fu dund nekk si yàlla la nekk yàlla dana lakk safara ndigal liñ ko digal lay def safara mbindeef la maam Alaaji Malick bi waa ji ñëwee si moom nuyu ko ne ko Maodo man kat dama bëgg nga ñaanal ma yàlla ndax dund daf maa jafe lool maam Alaaji Malick ne tekk ba mu yàgg mu ne ko man Malick de soo ma garanté dund ba déwén ma garanti la lekk ba déwén ku dund ba déwén lekk ba déwén bu ñu dara jaral wax lu ñu xamut bu ñu dara jaral dugg si lu ñu xamut ndax alquran nee na dee comme ni ma ko waxee sànq qul innal mawta lazi tafiroona minhu fa innahu mulaqikum tey doomu aadama comme ni ko sëriñ bi waxee sànq bu dee alal la ñett la si nit ki am mbub mi nga sol mu ràpp yaa ko moom li nga lekk mu rees yaa ko moom li nga joxe ngir yàlla yaa ko moom leneen lu dul loolu nit ki amut ko. ma leeralal nit ñi. laay ji nga wax noonu. waaw jox la nga tëj. waaw. qul innal mawta lazi
tafiroona minhu fa innahu mulaaqiikum dafa am benn borom xam-xam bu ko jàng ne moom bi mu ko jàngee ci la door a xam dee mooy kan mu ne dee dof la dof la te ñaari araf la sukkandiku ci wala ñaari mbir la sukkandiku ci ay bi benn bi araf la benn bi baat fa innahu qul innal mawta lasi mu ne lasi ji ci la xamee ne ndeket day amul xel lasi ci arab mooy ko amul xel lasi na mooy ñi am xel ñaara fa ne lasi ak lasiina foo gisee lasiina ña alxuraan da wax xam nañ xel waaye foo gis lasi rek la mooy wax loolu amul xel te yàlla bi muy tudd dee baatab lasi la jëfandikoo qul innal mawta lasi kon dee amul xel mu teg ci tafiroona minhu fa innahu mulaaqiikum mu ne mulaaqiikum fekkoon yulaaqiikum la wax yàlla indi kon nit ñi dana am ñu rëcc dana am ñu jaar fii na poset dem am ku taxaw fële ñii dee ñii des fi waaye mulaaqiikum bi gis nga mim gi ni mu wëree ba dellu si waat ba fat ba amul bunt nee na mulaaqiikum yoon woo sàkk jaar fa dee njëkk na la fa waaw ñaar yooyu waaw jox la nga tëj jërëjëf jazakallahu xeyran su ko defee ngeen góorgóorlu si jaamu yàlla surtout ngeen góorgóorlu si jaamu yàlla buniyal islaam ala xamsa ponk lislaam juróom la bi si njëkk mooy bi nga ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah boobu mooy bi njëkk bu ci topp iqaami salaat bu ci mooy joxe julli juróom bu ci topp itaawu zakat génnee asaka soo ko amee bu ci topp sawmu ramadan or weeru koor soo amul ngant bu ci topp hajjul bayti liman istataa ilay sabila aj màkka si kaw boo ko amee aduna lum neex soo génnee aduna yii dinañ la gunge bu dee sa soxna la wala sa njaboot say mbokk dañ la gungee tiis sama baay moo daan wax ne dee du naqar xàggut si naqar tiis la nag waaye xàggut si naqar ndax yàlla moom doomu aadama tey sa alal ji nga moom loolu neex def ko si waaye mu ne tiis la nag nekk ak nit di ko gis mu lay gis ngeen di jëflante mu xëy bés dëddu boo xam ne soo ko gisati yaa ko fekki loolu tiis la yooyu dinañ la gunge sa njaboot si tiis ak naqar am na ñeneen ñoo xam ne say xarit dañ la gunge waaye dafa am fu ñuy yem mos ngeen a gis ku ñuy suul am xaritam mu ne nañ ma suulaale ak moom si koosu bàmmeel ba la ñuy yem am na loo xam ne nag buñ ko see pax ma fa lañ koy fekk mooy li nga doon def te yàlla tax kon nañ góorgóorlu di bëri li ñuy def te yàlla tax bu ñu dara jaral def lu yàlla taxut ngeen baal ñu àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا علي يا عسيم يا عليم يا عليم أنت ربي وحلمك الحسب فنهم رب ربي ونهم الحسب حسبي تنظر من تساء وأنت حسيس رحيم نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والقطرات من السكوك والسنون وأوهام ساترة للقيوب عن مطالعة القيوب فقد تبلي المؤمنون وسلسلوا سلسالا سديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعد الله ورسوله إلى قرورا فثبتنا وانظرنا وسقر لنا هذا البهر كما سقط بهر لموسى وسقط النار لإبراهيم وسقط الجبال والحديد لداود وسقط الريح والسياتين والجن لسليمان وسقر لنا كل بهر ولك في الأرض والسماء والملك والملكوت والبهر دنيا والآخرة وسقر لنا كل شيء يا من بيد الملكوت كل شيء كيف آية عين ساد كيف آية عين ساد كيف آية عين ساد انظرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجينا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في حلمك وانصر علينا من القسائن رحمتك واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة لقلوبنا وابداننا وسلامة والعافية في ديننا ودنيانا
وكن لنا سائبا في سفرنا وخليفة في أهلنا وادمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المجيء ولا المجيء إلينا ولو نساء لتمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نساء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مديا ولا يرجعون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنصر قوما ما أنصر آباؤهم فهم غافلون لقد أقل القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون ساهت الوجوه ساهت الوجوه ساهت الوجوه وهنت الوجوه لله القيوم وقد خاب من حمل السلما تاتسين حميم سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزق لا يبقيان حميم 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 هم الأمر وجاء نصر فعلينا لا ينصرون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب سديد العقاب جيتوا لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك هتاننا ياسين سقفنا كيف آية عين ساد كفايتنا حميم سين قاف مايتنا فسيكفيكم الله وهو السميع العليم فسيكفيكم الله وهو السميع العليم فسيكفيكم الله وهو السميع العليم ستر الحرس مسبول علينا وعين الله ناصرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين ستر الحرس مسبول علينا وعين الله ناصرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناصرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل كتابه وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل كتابه وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم يا من أسهر الجميلة وستر القبيحة ولم يواقس بالجريرة ولم يهتك سترة ويا عاصم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط يدين برحمة ويا سامح كل نجوى ويا منتهى كل سكوى ويا كريم الصف ويا عظيم المن ويا مقيل العثرات ويا مبتدئا بنعم قبل استحقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رقبتي أسألك أن لا تسوي قلقتي ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قرأت بابك يا جواد صفوتنا فافتلي عبدك يا بديع يا الله واجعل شفاهي في سهل بلا قلم ولا دواء يا باره يا الله يا خالق القوت والأرزاق جملتها أتم فقيرك يا خالق يا الله يا سلام يا فتاه يا رزاق يا بارئ يا حفيظ يا دافع يا لطيف الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز